bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. mbokk yi tedd yi gannaaw bi ñu ubbee démb suñu waxtaan ci tënk yonent yi ak seeni mission ca la dalee ca Aadama ba yegsi ci Isa ñëw ci tënk boobu nga xam ne wane woon na ne ñaar ñi doon joxoñ nañ Ibrahima alayhi salaam ñaanoon na yàlla nangu ñaanam ci barab booba muy Màkka ci jëmm jooja di nar a ñëw muy doomam ci lam séentu ci moom ak lam bugg yàlla defal ko muy kuy jàngale di xamle di defar la yàlla bugg ci kaw suuf ñaanam googu yàlla war koo nangu ñu yegsi ci bégle di Isa alayhi salaam bégle woon wane ne ab na yonent nag buy ñëw sama gannaaw buñ nar a gërëm ci asamaan ak ci suuf ci barab yi ci ñëpp ngir jëfam ju rafet liggéeyam bu yaatu xéewal bi muy àndal tuddee ko Ahmadu mu mel ni nag yegsi nañ ci war a dugg si ci dundam ñu war koo lay taayal nag ana fan la feeñ avant ñuy yegsi ci lenn ci waxtaan ana ci ban barab la feeñ ci àddina ana fu àddina tolloon laata ñuy wax feeñam lu ko jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci carré boobu yàlla préparé diggante ñaari dex yooyu muy Mésopotamie maanaam foofu Dijla ak Furaat nekk ñu koy wax ardu Rafidayn ak fële dex ak Misra ba nekk ñu koy wax le Nil muy Nilu Misr diggante boobu ak la mu ëmb Sahara al Arabiya maanaam désert boobu nga xam ne ci la arab yi nekk ak loolu carré booboog la ca nekk yonent yi ci Aadama ba yegsi ci Isa ñi nekk ci diggante booba foofa la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nara feeñ si foofa nag dafa am nguur yu mag yu feesoon àddinay jamono yu fa feeñoon benn bi nekk di li ñu wax nguur ak Faris les Perses booba tàmbale woon ci Iraq ci Bagdaadu tey ci peggi dëkk ba fu ñuy tuddee Madayin place baa nga fa ba tey foofa nekk di capitale bi foofu itam amoon palais bu mag boo xam ne ma nga fa ba tey ñu koy wax Iwaanu Kisra foofa la nguur ak Perse yooyu tàmbale woon di dem ba Afghanistan bu tey loolu yépp nag ñu koy wax réewum Faris ñu seen cosaan ma nga nekkoon ci Inde ak ca Chine ñu leen di wax arien ay nit yoo xam ne xel lañu rëyle xeltu la ñuy demee nga xam ne xel mu rëy ak pexe mu mat muy ut nguur ak bu koy doxal ci foofa la fekk baax ba li àddina di doxalee nguur yépp di ko junj ci baatu le jeu d'échecs mooy lu'batu shitranj foofa la juddoo ñoom ñoo ko jural ko moomu ñuy teg nga xam ne ab yoote la yoote foofa la jóge ñu xam lool tëral cim xel nan la nguur di tàmbaleeg lu koy daaneel ak lu koy téyeeg nuñ koy naxanteeg nuñ koy doxale ñooñu nag amoon nañ nguur goo xam ne safaraa ko màndargaloon safara soo xam ne nekk na di tàkk junne at
di wone seen doole ndax jàppoon nañ ne nguur doole koy amee safara koy taxawal kon kàttana koy taxawal geneen nguur taxaw fa ca beneen pegg ba boo xam ne la ko taxawaloon mooy doole ay muscle ñooñu di pomper comme ni ngeen di gisee ci jamono ñiy pomper pour seen muscle yeeg yooyu yëpp mën a dëgër ak seen dënn yi mën a rëy ni ñu koy gisee ci mbër yi loola feeñ fa ca beneen pegg ba muy wàllu Syrie tey ak Jordanie loola tuddoon réewam Rome Byzance orientale nguur goo xam ne nag lépp tegoon nañ ko ci dooleb ay muscle ñuy tabax lu nekk nag nga xam ne foo leen gisoon ay mbër lañ ay titans ñooñu la ñuy tuddee les titans nga xam ne dañ daan fekk montagne lu mu rëy rëy ñu bëtt ko defar ci seeni kër sculpture lañ leen xamee woon ñooñu boo fa demee ba tey aareenu bëre di am fii ma nga jóge woon foofu ba ñëw ci réewu Grèce gréco-romain boobu ñuy wax ca foofa la bàyyeekoo boobu da nga gis sax ne David et Goliath boobu ca loola la doxe woon kon ñaareelu puissance yi jamono moo doon les Romains gannaaw bi ma la waxee ne beneen bi moo doon les Perses amoon na nag ay réew yu mag yu mën a tudd waaye yeggutoon ci ñooñu waaye daan nañ jóg nag ba sori lu mel ni di nekkoon ci Afrique ci Abyssinie ñu koy wax alxabasha ki ko jiitoon ñu daan ko wax an-Najashi le Négus boobu itam ay nit ñu ñuul yu am ay service mun laa liggéeyal mun a defar mun a fexe mun a def yu bëri ñoom itam nekkoon ci amoon nga beneen nguur goo xam ne aar ak yàgg ak itam bëri ay pexe ñoo ngi ko taxawaloon ci Égypte amoon nga nag ci diggante réewi arab yi Najraan nag yu nu toll ay réew yu fa nekkoon taxaw nag ci ak njàmbaar taxaw ci waaso taxaw ci yax bu rëy taxaw ci lu ni mel nguur yooyu nag nga xam ne ñoo nekkoon ci gox booba amoon na benn centre boo xam ne centre loon ci àddina bi ñëpp di ko uti centre ba ci Makka nekk centre commercial boo xam ne ñu bëri day ñëw di ko uti ñu taxawal fa loo xam ne Kaaba la Ibrahima tabaxoon ko foofa nekk lieu de rendez-vous nekk fu barke ñu fay ñëw ca biir loolu nag place boobu ñu koy ut si Ibrahima taxawaloon ko moom ak doomam Ismaïl arab yi daan nañ fa indi xam-xamu jamono di ko fa gaaral arab yi dañ leen a xamewoon wax naa la ne romain yi loxoog liggéey ak kàttan ak mbëru wax naa la ne perse yi xel ak xeltu nit ñu ñuul ñi xol émotion comme ni ñu wax l'émotion est nègre émotion waaye xol nag boo xam ni day yëg day fuugu waxuma rek dafay yombal déedéet day fuugu day seen xol bu rafet comme ni nga koy waxee arab yi nag yàlla mayoon leen ñoom làmmiñ woo xam ne neex na ci tëralin neex na ci waxin ba lépp loo bëgg a def comme ni nga koy wax nañ ko def boo gis nañ ko wax a ko jiitu suñ la ko tegalee ci wax mu neex a def kon arab yi éloquencité lañ leen xame woon
mun nga wax ne égyptiens ñoom gannaaw artiste lañ ñoom beneen wàll walañ jël mooy côté élégance kon àddina ngoog fii éloquence fële élégance fële émotion fële raison fële li nga xam ne mooy le côté musculé àddina boobu nag yooyu nekk fa waroon na nekk symbiose lépp daje ñëpp jëriñu ci mu mel ni nag bëre war na dox seen diggante ndax ku nekk rek maay ilif ak maa fi moom ak lépp ci sama loxo su yàggee crise judd rek mu mel ni solution bi il faut que ñu dellu ci moral il faut que ñu dellu ci éthique il faut jikko yi rafet il faut doxalin yi rafet wala bu ko defoon rek nag lañ tabaxoon yépp daal di daanu kon arab ya ngi noonu ak li ko wër ci ay réew léeg-léeg ñu daanu ci kaw arab yi léeg-léeg romain yi ak perse yi daje léeg-léeg romain yi gañe léeg-léeg perse yi gañe su ko defee ñu négocier waat di xaaraat ku nekk ba ngay jekkoo door a yëkkatiwaat loo xam ne indiwaat lu bees loola mën a tax nga ut si sa morom addinay jamono jooju di dox addinay jamono jooju nag di dox ma ne la ca Kaaba ga daan nañ fa indi di gaaral li arab yi am suñ ñëwee nag gannaaw wax lañ mu ne woon seen la leen waroon ca lañ doon wax la leen waroon lan la seen environnement ba lan la guddi goo xam ne bu ñëwee di tëruus ñëpp jaaxle mu mel ni seen poème ak seen jëf bëri na luñ ci tudd guddi moo tax sax ngay dégg lay laag lay loog yooyu yëpp ñu nga ca guddi ga di leen jaaxal ñu koy wëy ndax mu mun a yomb ci ñoom bokkoon na ca la guddi àndal biddiw ñu koy xool bu ñëwee joxaat leen espoir teggil leen tiitaangeeg lëndëm ga bokk na weer bu ñëwee gën a leer su ko defee muy guddi yoo xam ne guddi weer la ñu koy waxtaane di ca ngombulaan bokkoon na ci bëccëg ak jant bu ñëwee nag ñu mun a féex mun a dem ñëw bokkoon na ca seen gox yaak suuf ya bokkoon na ca seen kër ya kon yooyu yëpp indi woon nañ ko ku mel ni Imriul Qays ñu xamoon ko ci wax yu ni mel ak melol place ya waaye bokkoon na ci itam jigéen surtout jigéen buggeel uti ko mu tëla nga ne tey ma jot ko demit nag maa koy aar maa ko war a jot waroo koo jot su ko defee nag loolu itam soo demee ci Imriul Qays gis ci lu bari waaye bokkoon na ci ak njàmbaar mun a xeex am jom mun a défendre say ñoñ say barab li ñu am ba loolu mun a ñoŋ ku mel ni ki Antarata ibnu Shaddad yàlla def mu nekk doomu nit ku ñuul ka suñ koy xeexloo ne ko doomi Shaddad ñëwal su xeex bi paasee ñu ne ko doomi ku ñuul ki loo fii def léeg-léeg mooy doomi Shaddad mooy fañ koy soxloo léeg-léeg mooy doomi ku ñuul ka suñ demee nag ba bugg koo xañ cëram mu bëggoon nag koo xam ne mbokkam la xablata mu mel ni mbugeel comme niñ ko xamee dafay sax toujours ci suuf soo xam ne dana am lu ko gàllankoor lii tax na ba duñ la ko may wala kooka mënoo caa jot danay tax nag mbugeel di màgg rek suuf soosu moom soo ko xasee ba tegal ay barrière rek mu mel ni mbugeel lool lay bañ kon Antarata def ci lu bari ci ay wëy yoo xam ne gàllankoor booba tax na ba xol bi génn xel mi génn mu génn ca loo xam ne taar la soo demee
bokkoon na ci liñ daan wax ak mbaax ak rafetal ak xereñ ak yeewu ak yu ni mel xam-xamu sagesse daal nekk nit koo xam ni da ngay jiital sa xel bu ñëw bu rafet ci say ci lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg a def soo demee ku mel ni Nabira Zubyani ñu xam ko ci ñooñu nag liñ daan gaaral foofa ca Kaaba ga ñu tuddee ko al muallaqaat yi nga xam ne buñ ñëwee nag dañ koy daal di taf ñëpp di ñëw di ci yéem naan gis nga li diw mujjee wax dégg nga li diw wax su ko defee nag ku nekk mokkal ko séddal ñu koy wëree ay barab kon loolu yëpp nekkoon na ci jamono waaye itam am na ñu desaloon gannaaw nañ gannaaw jigéen joxuñ ko cër ci société bi nangooñ museum yu bari xanaa jël ko rek tëj ko ci xayma ba loolu itam indi ne boo amee doom boo xam ne jigéen la da nga dem ba da nga koy sax rey pour bañ bu ëllëgee nga ni suñ xeexee jàppale ko jaam mu dugal la ci gàcc da ngay bañ bu toogee bu ëllëgee lañ la war a munal du la ko munal ndax jigéen la kon ñu commencé di rey doom ji jigéen ba yàlla nga koy yuuxu di ŋàññi jëf jooju wa isal mawudatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat loolu ñuy waxe wa te mooy rey doom joo xam ni dara du bàkkaaram lu mooy nga ne lu tax muy nekk jigéen kon yeggoon nañ ci toroxal jigéen ci di ko suul te fekk mi ngi dund te fekk ku koy suul moo ko jur mu mel ni loola itam yeggoon nañ ci deltu gannaaw ndaw itam mu mel ni dañ koy ne xaaral ba magee rek bokk mu mel ni nag société bu toroxalee genn wàll muy jigéen toroxal beneen genn wàll ba muy ndaw bañ koo teel a jox responsabilité bu boobaa nag société boobu day dem ba mu yàgg rek mu daal di ne yaccar daal di daanu kon lu doon menacer société baa nga fa ak yeneen ni pratique na yu fa amoon ci jaay ak jënd sooy jaay daal di ne lii kilo la nga ne ko lii kenn peese wu ko mu ne duma ci peese wante jàppee ko kilo boobu bëggul nga dem seeti keneen waaye nag bi ci gënoon a garaaw nag mooy ut lu nekk rek nga tuddee ko yàlla di ko naxan di ci naxante amoon nañ nag ñett yu mag yoo xam ne dañ leen a diviniser woon jàpp ne ay yàlla lañ bu mag bi ñu tuddee ko Hubal beneen bi ñu tuddee ko Laat beneen bi ñu tuddee ko Uzza soo demee tur yooyu sax law na ba yegg si fii moo tax am na ñuy jàng nit ak toxoom ñu jàpp ne ña fa dëkkoon séeréer yi ci lañ ndax boo ñëwee soo toppee seen làkk ak yi ñuy jaamu yi ñuy diviniser mooy nekkoon ca Kaaba ga laat boobu mooy indi laatir ak li ñuy waat ci laat Izza mooy indi Isa ak li ñuy wax Isa soo ko xoolee ci ñi jàng en tout cas làkk philologie di xool baat yi ni muy toxoo danañ gis ne yu bari yu fa daan wax ba ci sax ruux al quds ñi naan la roog seen am na ci ñu bari ñu taxaw ci kanam baat yooyu seen toxu waaye loolu dañ koy bàyyi ak ñu koy jàngal kon ci Kaaba ga amoon na Hubal amoon na Laat amoon na Uzza am nag ñoo xam ne boo ñëwee nekk borom daraja buy ut nguur ñoo lay yóbbu ci Hubal boo nekkee koo xam ne da nga buggu àtte ñoo lay yóbbu ci Uzza boo nekkee koo xam ne da nga bugg bokk ci ñuy tëral ñoo lay yóbbu ci Laat kon Laat ak Uzza ak Hubal
lu mel ni li ngay wax tey ci jamono rek l'exécutif le législatif ak le judiciaire maanaam daal am na yàlla joo xam ne def ko nag ay institution niñ defee tey ay institution rek institution wu président de la république institution wu assemblée institution wu judiciaire ak seeni démembrement nag ñoom itam yàlla yu mag yooyu am ay démembrement moo tax ñu dem ba ci ñetti téeméeri yàlla ak juróom benn fukk waaye ay démembrement la ci ñett yu mag yi rek mi ngi mel ni ngay waxee tey démembrement yi niñ demee ba diviniser l'exécutif le pouvoir jox ko mu mel ni yàlla la yéegal ko ca kaw doo ko gis doo ko dégg dafay def rek ay signe léppam sekkara la léppam nangam la lu mu def ñu ut nuñ ko kéewaleeg ñu ko xeexle mu mel ni nag noonu itam la jamono jooju defoon waaye nag ca la tolloog jamono jooja mu mel ni jamono ju nekk rek am na nu muy doxee kon yooyu ñu jëloon diviniser ko di ko jaamu tax nag ba société ba war naa daanu ndax mi ngi yaakaar loo xam ne kenn ci yow mooy wax ci turam mooy def ci turam mooy def lépp te yow da nga war a nangu rek mu mel ni ku sañ ta bañ sañ a nangu société boobu nag nga xam ne yegg na ci loolu am nag lu nekk ñu koy taxawee ndax suñ créer ay mythe wala buñ créer ay institution wala buñ jëlee ay concept teg ko il faut que nag ñu jël nag concept yooyu koo xam ne moo ci leble moo ci fay bor comme ni ñu koy defee tey ci jamono rek concept boobu ñu créé tuddee ko institution dafa am ñu koy incarner dafa am ñoo xam ne ñoo koy représenter dafa am ñoo xam ne ñoo koy doon ñooñu nag bul laal li ñuy tudd loo leen wax rek bu boobaa dafay daldi indi li ñuy wax outrage noonu itam la demee woon ci jamono jooju yàllal xërëm yooyu magal leen mu am nag ñoo xam ne ñii kuy ñëw si ñoo lay jox ndox maanaam foofu nag ngay daal di ñëw gis nag lu mel ni li ñuy séddale tey ci ay entreprise ñi ñoo amee ndox mi loolu lañ daan wax siqaayatu ñi ñoo amee mbub mi ñuy solal kaaba gi moom mi nga xam ne fa la lépp di dogee ñooñu la ñuy wax rifaadatu noonu ngay demee nag jël ay rôle ñi ñoo amee lii ni ngay waxee tey ne kii moo amee port kii moo amee aéroport kii moo amee route kii moo amee air kii moo amee terre kii moo amee finance kii moo amee nangam ñu itam séddale woon nañ nag yooya ba ñi ñëw pèlerin yi wala ñi dund mu am nag ñoo xam ne ñooña ñoo cay leble ñoo cay fay bor ñoo cay ëppale ñooy def yépp ci turu ay service yoo xam ne dañ koy gàddul ña ca des loolu yépp nag war a indi éclatement ndax teguwul ci àtte teguwul ci xel teguwul ci argument teguwul ci preuve teguwul ci lu mooy rek am na luñ jël mythifié ko maanaam am na yuñ jël réyal ko jox ko ay tur solal ko ay mbubb ba pare nag jël ñoo xam ne ñoom lañ ci nax ñu nax ci ñeneen naa la nax élire la nga naxaat ma dund ci sama kaw mu jeex kële itam nañ leen nax tuddee leen ñooñ siqaayatu wala ñoom ñi rifaadatu wala dénk leen statut yi yéen tam ngeen wax ñu ne ñooñu lii la ñu soxla lii la ñuy def lépp lu ñuy def ngeen teg ñu ci ay taxe ki impôt ki douane su ko defee nag ñenn toog ca kaw ñeneen laxas demee boor réew commencé nag di am problème mu justice kon gis nañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nar a feeñ dafa am lu ko wër muy ay réew ay puissance
la ñu taxawal comme ni ma la waxal bii ci xel ak xeltu pour ñoom lépp mi ngi tegu rek ci intelligence ñi la taxawal ko ci doole ak jaay doole lépp ñu ngi ko taxawal ci liggéey moo tax soo demee ci ñun milalu wan nixal ñi nga xam ne ñoo daan jàng sociologie di wax ne nii la nit ñi nekkee woon dañ daan doxal nii la nekkee soo demee dañ lay wax ne la nazalatil xikmatu min as-sama ñu ne sagesse dafa wàcc jógee asamaan xéewal ñu ne faltaqataha al fursu bi uqulihim ñu ne perse yi dañ koo aw ak seen xel moo tax ñu rëy xel di yàlla di joxe ba mu sànnee rek xel mu rëy moo daanu ci ñoom ñu ne war ruumu bi ay diihim ñu ne romain ñoom dañ koo aw ak seen loxo moo tax ñu mbëru ñu ne wal urbu bi alsinatihim ñu ne arab yi ñoom seen làmmiñ lañ ko awoo moo tax ñu mën a wax façon yi wax ne am na lu ay cër yu jógoon waaye ku nekk nag loola ca ngay tojee sa boppu janax xam naa dafay tolloog li nettalikat yi di wax ñu ne seytaane biñ ko dàqee aljanna yàlla yuux ko ne ko gaawal looy def te fekk jël na ñetti mbaam sëf leen bu ci nekk dugub waaye bokkul xeeti dugub bii xeeti dugub bu tudd rëy la bii xeeti dugub bu tudd kañaan la bii xeeti dugub bu tudd jëw la ñu ne nag bi leen yàlla yuuxoo ñoom ñetti mbaam yi rek ñu daw ñu ne bi ànd ak rëy arrogance rëy jaay lu amul fuuy ñu ne boobu daanu kër buur daldi ne lu dugg këram moo ko moom daldi ko lekk rek rëy dugg ko ñu ne dafa lekkoon ca mbaam moomu ñu ne benn bi daldi dugg kër sëriñ këri niti diine te mooy bu kañaan ba ñu ne daara de lu ci dugg ñuñ daaraa ko moom ñu ne ñoom itam ñu daldi ci lekk ku nekk ci ñoom naan diw de li mokkal rafetul déglu naa ko waaye day yàq rek njàngam dëgërul su ko defee ñu ne booba mbaamam kañaan baa fa duggoon ñu ne benn bi mbaam mi fekk jigéen ñi jógee doon ceytu mu ñëw rek daal di fa ñu ne ñun ñu ngi doon jaaxle ci lan la ñuy togg mbaamam dugub daal di fi yegg si gaaw leen gaaw ñu bojj ceet gi neex na ba pare ñu ne biñ ko lekkee te gannaaw jëwoo ci nekkoon ku nekk naan yow gis nga diw tegalam bi ñu ne man kay gis naa crème bi nga xam ne maasewul ku nekk rek daal di seet fenn foo sànni ci sa morom te ñu ne mbaamam jëw dugg fa mu mel ni itam ci environnement boobu yàlla joxe fii xel joxe fii doole joxe fii làmmiñ joxe fële xol bu rafet joxe fële colin mu mel ni nag àddina ba ku nekk toog nga ci la nga mun di ci jéem a taxaw nag fekk noo nootee sa morom te buñ ko boole woon rek mu jël symbiose yàlla nag war a indi lu boole loolu ba bu ñëwee mu daldi nekk benn symbiose boole yu bari daldi ko duggante bu ñëwee rek mu nekk séeru rabal boo xam ne couleur yëpp nga ci boo xam ne wëñ yëpp nga ca biiram boo ko xoolee rek ne ëskay séeru rabal ba nag yàlla nar ko wàcc si war koo tànnal nag fa muy bokk war koo tànnal cosaan avant tout yàlla war koo lay taayal war koo tànnal barab war koo tànnal am at war koo tànnal ab weer war koo tànnal ab bis war koo jël dugal ko ci biir nit ñi mu war a màgg te lu nekk ci loolu rek soo ko jëlee jàngat ko ci li nit nekkee ba nit nekkee nit ba tey ak li dalee tey ba baleen yàlla di dajalewaat rek am na signification mu mel ni kon
nee na ci xeet yooyu daje woon lii di perse lële di romain lële di africain lële di égyptien jël naa arabia ngir nar fa wàccee ak yonent li am solo mooy yi ma la wax léegi yëpp ci arab yi ak la xew ca Kaaba ga ak yiñ ittewoon ci seen aar ak seen culture ak waxi nag loolu war laa yóbbal war nañoo jël docteur yi pour mu faj leen ndax bu leen fajee rek ñi ci des ñëpp faj kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ngi koy yóbbu ci noyau bi gën a jafe bi gën a dur mu war a feeñ ca biir Makka ca biir Arabia ca biir centre boobu nga xam ne mu nekkoon centre yi humanité ñëpp dafa joxante rendez-vous kon yàlla ngi koy nar a feeñal foofa yàlla ngi koy feeñal ci arab yi nga xam ne foofu la éloquencité yemoon foofu la itam pexe yemoon ñëpp dafa dajeeg seeni pexe centre boo xam ni jaay ak jënd transaction fa la tàmbale woon fa la yem lépp daja ndoor fa yàlla war ko fa feeñal ci biir ñooñu place bu jafe nga xam ne ay montagne rek a fa nekk yoo xam ne yéeg ci ak wàcc ci rek doy na ab jafe-jafe place boo xam ne ab désert rek a ko wër dara nekku fa àllu kerte ndeng place boo xam ne tàngooram rek doy na place boo xam ne guddeem rek doy na téetange kon yàlla ngi seet fu gën a jafe mu ñëw indi fa kay nar a sauver humanité te xam ne bu yombee foofa rek bu demee fu mu demati dana gën a yomb kon mu mel ni yàlla buy résoudre problème dafay dem ba fu mu gën a jafee mu tàmbalee fa nag doole yegg si fi mu gën a yombee bu yegsee foofa rek day fekk résolution bi yomb kon yàlla daal di feeñal ci biir Quraysh giir la ci giiru arab yi ay butuun lañ ay giir lañ ci biir giir yooyu nag Quraysh dañ cee bokk nga xam ne dafa Ismaïl bàyyi woon la fa Ibrahima jëmbatoon soo toppee seeni waasoog seeni maam foofu lay daanoo ci yàlla def nag foofa ca lay tànn foofu itam mu jël fa benn ligne boo xam ne Adnaan ku tabe ku baax ku yéwén ci place bu ko jafee defee nga xam ne ingratitude lépp nga ca biir milieu ba moom nag yàlla def ko l'exception qui confirme la règle Adnaan moomu nag di jurlante ci ay doom yoo xam ne ku ñëwaan rek soo ñëwaan ci ñoom ngir lakk ca Kaaba ga ngir barab déeg li fi nekk boo ñëwee foofa ngay fekk place yi teranga boo xam ne amul fay amul contrepartie toujours rek dañ koy def ñoom ci mbaax ñu xamee ci mbaax xamee leen ci yéwén xamee leen ci tabe loola nag di wàcc si ba yegg si ci Haashimul Juudi Haashim moo xam ne ku tabe la kuñ xamoon ci yiw la kuñ xamoon ci mbaax la Haashimul Juudi nag nga xam ne dañ koy tabe war a toog ba bis mu war a soxnawu mu am lu koy wax naan da ngay seeti jigéen ju ñuy wax Salma mu ne kan mooy Salma ñu naan ko ma nga nekk ci place bu sori innaha bi nailatu
dañ ko daan wax ne ko alayka bi Salma mu naan wa aynaha wa man hiya Salma ñu ne ko innaha bi nailatu ma nga ca place bu sori noonu nag lay toppee loolu di ko wax ndax yàlla leen ni waxee yàlla nag bu lay wax wax ja daf lay dikkee dikkin yu bëri waaye li koy confirmer di ñëw yàlla bu lay waxee wax ja day ñëw sax jéenéer loola tiital la ba da nga ragal sam xel waaye noo gën a avancé li koy confirmer won la ne la lii dëgg rek la mën a doon noonu la Hachim di jógee Makka dem Yasrib Yasrib mooy fi ñu tolloog fi ñu tooye tey Madinatul Munawwara mu dem Yasrib war faa jël soxna sa di kañ ko doon wax mu gisee ko noona la yàlla yombal loola mu war koo bàyyi mu nekk di jigéen mu ne ko waxtu wu juddoo tuddee ko Bejaaw yàlla na toog ba Bejaaw waaye tuddee ko Bejaaw mu war a juddu nag gannaaw papaam yaayam naan ko sa baay wax na dëgg de ndax danga juddoo waale ab Bejaaw te Bejaaw wi dafa ànd ak barke ndax gis nañ ni bi nga juddoo luñ làmb mu yomb mu tuddee ko Shaybatul Hamdi Bejaaw bu barke bi Bejaaw bu barke boobu nag mu ngay juddu di doomi Hachim ak Salma ma nga nekk ca Madina wala ca Yasriba war a juddu nag di màgg waaye ndono la yegsi ci moom leer ga yegsi ci moom lu ay moromam def bu ñëwee rek def lu ko fuuf ba ni ndeyam jaaxle ni kii daal ay waay ku mënoon a ñëw yóbbu ko kër baayam ndax kii bu màggee fii bu demee fële tumuranke fa te foofa mooy barab bu ñëpp di uti te fii mën nañ koo xañ lu bëri foofa nag mu am baay taxam bu ñuy wax Mutalib ñëw fa dégg ko ñëw laaj ko ñu jox ko mu ne kii fokk ma delloo ko ca la koy xaar ndax nguuram koy xaar darajaan koy xaar léppam koy xaar kii mooy Makka mooy moom kon fokk ma delloo ji ko ca cosaan Mutalib moomu nag gàddu Shaybatul Hamdi yóbbu ko ku gis rek tiit rët sànni ci moom baat ndaw ku rafet ndaw ku am kàttan ndaw ku nangam ku nekk rek di sànni te kenn du wax kaar mu bañ nag te ñu ëpp ko doole làmmiñ jiitu ko ci doomam jooju mu sànni ca baat bu koy taqal ba nit ñi suñ ñëwee ca lo tisoo rek la ñuy gis dootuñ gis jëmm ji mu ne leen kii sama jaam la mujj gi nag ñu ko koy wooya Abdul Muttalib jaamab Muttalib la Abdul Muttalib gannaaw nag jaam la tis la woo xam ne dana tax ba loo ci bëgg a wax rek ne jaam la su ko defee nag baatu Abdul Muttalib ba daal di jóg Abdul Muttalib war a yëg si Makka war faa nag commencé di dund mission ba woon ci Adnaan di wàcc si ci ñoom Mudrikataak maam yooyu ba yegg si ci Hachim leer googu dugg si na ko commencé na nag di jaxase xol mi am na lu muy préparé am na lu muy xaar toog na ba mu yàgg daal léeg-léeg rek mu toog ni waa man baadu dama nar a tàggoog sama sago li may dikkal
ak li may waxee te loolu fu ma ko tegee ci xel rek munta nekk man baadu dama nar a dof mu am lu ñëw jubbanti ko ne ko wallahi ak ndof nekkul ci yow muy dem bam yàgg nag loolu di ko ñëwal ci gént di ko ñëwal ci ceneer am lu koy wax la waxoon baayam ne ko alayka bi Salma demal takki Salma bi yoon moom itam ñu ngi koy defloo beneen mission ñu ngi ko naan alayka bi Taybata mu ne wa maa Taybatu loola mooy lan ñu dikkalaat ko te naan ko alayka bi Burrata wa maa Burrata loolu mooy lan dégg-dégg rek ñu sànnil ko benn baat mujj gi ñu naan ko alayka bi Zamzam wa maa Zamzam lii mooy lan man daal lii di ma dikkal waxtu ñëwee rek sànni benn baat bi sama làmmiñ yi di ko wax may tëb tëbi di dem ak a ñëw su ñëwul firi ma baa mu létt ma daal man daal sama dund gi dee ko gën toog bañ naan dégg nga Cheybatal Hamdi wala Abdul Muttalib dof na ci biir Makka ci biir Banu Hashim loolu daal dund woogu daal dee ko gën ma ngay jaaxle bu gént gis benn waay mi ngi amee ab nag jëm si ci kaaba gi bi mu ñëwee ba jub kaaba gi mu tëral ko rendi bi mu ko rendee fees bi mu feesee daal di jël mbàq ga yóbbu ko ba sori daal di ko sotti la nga xam ne mooy neefare ba sébrit sa bi mu jëlee la des nag di mbàq mi mu delsiwaat mu gis ne ci diggante ba am na fa benn këru xorondom ñu wax ko nag ne ko foofa la demal ca diggante deret ja ak fébris ca këri xorondom ba demal foofa la Zamzam nekk mu xëy suba teel nag yeewu commencé sax di fàtte gént gi di jëm ci kaaba gi rek gis benn waay mi ngi téye nag na mu ko gisee woon ci gént gi ne yee li de mooy sama gént waa ji ñëw ba jub kaaba gi tëral nag wi daldi rendi mu taxaw ne li de mi ngi gën a jege mu fees gàddu mbàq gi yóbbu ba fa mu gisoon mu daldi dagg commencé sotti yulli sebrit mu ne mu ñëw topp tànk yi gis ci diggante ba kërëb xorondam rek daal di dem uti benn seen mi ñëw bi mu ñëwee rek commencé nag di gas waa dëkk bi Abdul Mutalib lu weddam lay gas mu ne leen sam-sam laa bëgg a jóg ñu ne ko sam-sam bi maam Mataar daan tudd xanaa kooku bu ko nit ñi xamoon ñëpp jóg ñu ànd dem bënni ko foofu nga xam ne teen la boo xam ne ci napp bi la jàpp soo ko xasee ba gas dootul tare ñëpp mun cee naan di ci nàndal te ñun suñ problème mu fii nga xam ne place su nit rek la mooy problème mu ndox kooku kay ku ko xamoon ñëpp a ciy jàpp ñu dem gasi ko waaye yow loolu da nga koo mën a xam yow nag daal loo jóg rek ne yaa ngi ko fii yëngal Abdul Mutalib siiw jarul yenn yi ñu ngi koy sànni lu nekk Abdul Mutalib di gas rek su gasee ba sonn wala guddi ñëw mu teg fa mu yemoon daal di fermer daal di dem noppaliku di ci dem nag ba jot yiñ fa defoon te ñëpp xamoon nañ ko daan nañ ko nettali ni ba ñuy suur Zamzam ci coow la fi jóge woon ak ya fi xewoon dañoo jëloon mbooleem ab objet yiñ amoon de valeur ci seeni xeexukaay ak seeni urus ak seeni yërey koŋ ak yooyu yëpp ñu sóolaale ko mu commencé di jot yooya gars yi ne kii kat fi mu téye dëgër muy dem nag ba jot
pindu teenu Ismaïl ba gaay nag ne ko arrêté li kenn du la ko bàyyi nga ko fii def yow kenn bu ëllëgee ñi ne teen ab Abdul Muttalib ba lii lu public la ñëpp mun a bokk la warta nekk lu privé yow fokk nga arrêté mi ngi doon nag jël lim jote am ci doom ñi jotee moom ñu ne ko say doom bëriwuñ te coow lu jóg nga ne yaa ko fa def foofu sax dem na ba mu yàgg mu ne yàlla daal doomu même fukki doom danaa ci rey sax kenn jaamoo ko yàlla ndax rek baat di nga koy sànni yu sew ba pare nag lépp ñu ngi ko tegoon ci am ay doom am ay lim mu ne foofa nag Abdul Muttalib daal di xool daal di ne kon daal lan moo ci pexe ñu ne ko li ci pexe ñun ci état théocratique lañ nekk maanaam soo waxee théocratique nag nit ñi dañuy defe ne mooy état wu diine déedéet mooy état wu bu xaaba ndax théocratie mooy loo xam ne sa pettaaw wala say gént wala say xamb ñoo lay wax li xew loola nag bokkut ak bu am document de base ndemte diine la lu am document de base mënatu la nekk théocratie waaye nag nit ñi dañuy jaawale waxtu wu nekk tur wu siiwoon waaye loola moo doon théocratie ak yu ni mel gannaaw nag ci lañ nekk te dañoo am ak yow contentieux dañuy koy dem yóbbu ko ca benn seetkat mu seetal ñu ko am dëgg ak lu ñu ci war a def ak ku ko war a gas ñi ne kooka nag diw la ma nekk ca àll bu sori ba ñoom ñëpp ñu préparé seeni ndox ak seeni fas ak pare dem mu war a ànd ak ñoom ñu départ biñ demee ba ci yoon wi nag mu am benn tempête au désert ngelaw lu rëy yu yëkkati suuf sa ànd ak lu mel ni li ñuy wax mbooya harmattan loola nag dem ba lañ amoon yépp ñu naan ko mar gën leen a sonal te ngelaw laa ngi rëy suuf saa ngi te taxaw arab dañoo rëy ñu ne daal di dee fii ëllëg su ko defee say yax di tasaaroo sa njaboot bu ñëwee ëllëg naan ban la ci yax yi loolu daal ëpp naa def loolu xaawi sa sutura la nit du nangu suturaam di xaaweeku jaroon na nañu gas ku nekk ci ñun tëdd su deewee fekk na suuf see koy suulal boppam moo ëpp sutura ay yax yuy tasaaroo loolu gàcce la ñoom ñëpp ñi gas di xaar dee Abdul Muttalib ne góor daal warta xaar dee dafay gaar waaye du lu ñuy toog di ko xaar nit day def li muy def ba dee fekk ko ci waaye warta toog rek daal di ne làncang ne mënatuma ci dara na dee gi ñëw daal di yéeg ci fasam bi muy départ fi fas yu dóor rek ndeke foofu wàqi naan la am ndox a fa nekk bi mu dóoree rek mu gis tooye bi mu ñëwee mu wàqi rek muy wàqi naan mu daal di leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw mu ne kaay leen naan loolu itam mooy jikko ci arab ci koo xam ne bokk nga fu ñuy tudd am nga ak mbaax da ngay jox ñeneen ñi ñu naan ak loo mar ba pare nga door a naan yow yaay mujjee naan bu amee koy ñàkk na nekk yow ñu tuddee ko saaqil qawmi axiruhum shurban kuy nàndale dafa war a mujjee naan noonu la jógee nag moom Abdul Muttalib daal di naan ñoom ñu naan mu daal di leen ne nañ continuer ci suñ mission ba ñu ne ko déedéet yàlla mi la ko jox fii mu jafee moo la ko jox ci kër gi mu mel ni kon Abdul Muttalib ma nga ca Zamzam ñoom dëpp nañ yàlla may na ko ci tegtal bu wóor ñu war a toppaat nag Abdul Muttalib ba xam nu muy mujjeeg Zamzam nu muy mujjeeg mission ba loola nag mooy war a nekk suñu waxtaanu ëllëg incha allah. da nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.